nga xam ni mooy ndaw li mokkal alxuraan ci juróom-ñaari atam nga ne ma gone yaa ngi koy mokkal ba léegi ma ne la du mokkalam mbaa xam na ne ñun li ñu gën a miin ci riwaaya alxuraan yi mooy ñaari riwaaya Hafs ak Wars beneen boo ma jàngaloo du ma dem man naa wax ne boobu Wars la bii Hafs la waaye beneen boo ma jàngaloo du ma dem te juróom-ñaari jànginu alxuraan am na moom ci juróom-ñaari atam juróom-ñaari jàngini alxuraan yépp ci la ko mokkal wa xawa bi mardati alimi bi sab'ihi min muqtadi alqurani wal furqani wa xawa bi mardati alimi bi sab'ihi min muqtadi alqurani wal furqani Cheikh wa xawa bi mardatil alimi bi sab'ihi min muqtadil qur'ani wal furqani Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu ta'ala anhu xatamal wilayata ma qafa amrun bi du moo ko tëj xaatimul nubuwwati jadduhu wal haadi fa bahru siyaqi qad tamawaja qaaruhu ma bàyyi woon ba ma wàcc ba ma ji ayaamun qisan inni qarib wa fatihu li nga ma jotoon a feex na de fa in tanna dahri aw yakaadu yusiuni giñ nañ na yaay janaabu waliyullahi wa huwa marati'u janaabu waliyullahi mulqisa mujati bila mulatin ya annatamiu fexay sakaa'un wafaa'un bal hayaa'un anatuhu wa irmun wa sabrun wa isaarun annahu mutawaadi'u lahu adabun bal najlatun badrufatun sexutu wa tufu aqarqulu wa taabi'u Sidi Ahmad Tidiane mooy mu mittu kulli awliya'i rahani abil abashi Ahmad Tidiane su dee maamam nag te aynul wujudi sayyidul salli ala bi bismika moo tax xaj daaw da mu toog lisaanu alam way ko mu ne noonaani lam yatub xuma xalamun fi kulli noonin min annoonaani aynaani lam yatubhuma galamun fi kulli aynin min al aynaani nuunan wa humul usasu liman tara min ni'matin ammat bi saatil ardi bil faydaani tabarakallah jërëjëf yal na yàlla fay la waaye Cheikh na Tidiane yi moom ma doon wax nga xam ne ñëw na jaral ma ca loo xam ne sax xam naa ne balaa ma ko tàqale waaye maa ngi doon wax rek ñu ngi nuyu suñu soppe bale xaaj Ibrahima Al Oustaz ñu ngi koy jaar bu baax a baax a baax moom day laaxatu rek waaye Cheikh na Tidiane yi moom fi ma toll woon mooy moo ngi mokkal alxuraan ci juróom-ñaari riwaaye yépp ci juróom-ñaari atam laxas uti xam-xam dégg ma yow mi nga xam ne yaay ndaw te ne dangaa sopp Seydina Seex day wax toujours nag ne Seydi Hadji Malick def ñu jàngal darsu boo xam ne doyen na sëkk ñu yem ci bul woy walaysa naf'un ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal muxtaari taxtanim daf ne
amul njariñ cofeel bu àndut ak jëfe du cofeel yow mi ne da ngaa sopp Seydina Cheikh danga may bàyyi xel tuuti ma résumé tuuti xam naa ne du ko ñuy xam ci jaar-jaaram nga déglu te gànnaayoo wala sa naqoon boobu ma wax léegi boo ko defee rek di nga dégg li ma bëgg a wax Seex na Tijaani moom mokkal alxuraan ci juróom-ñaari atam laxas jàng ba dajale mboolem fànn yi borom ibnu baaba ne wa baada fastaxala bil ulumi fa jaala al ghamida kal mafhum aw kama xaal laxas na topp xam-xam ba bu téere yi effacé woon mu bind ko mu bindaat ko yépp nag ay bu laxdar yi effacé woon bañ bëgg la ko bindloo boo xëyoon tey gisoob laxdar yi parce que démb dama bëgg a joxe darsab laxdar yi sa waay yoratuma laxdar yi ci groupe bi dama mujj télécharge ko waaw kooku du ñun te duñu moom waaye topp na fànn yépp ba dajale fànn yépp ci ñaar fukki atam ak benn waaye mu ñëw samp yor daara di jàngale ci ñaar fukki at ak benn de lu jiitu loolu yàlla nattoo ko mu suulandoo ay waajuram yàlla nattoo ko mu suulandoo ay waajuram ñaari waajuram ndeyam ak baayam yëpp ci benn bis leen suulandoo kan moo amagul natt bu toll nii ci ñun moo tax ku jëm ci yàlla faaw nattu dab la Musaa Ka daf ne woon nattoo di kerkeraanub awliya ku weddi laajal xeerul anbiya mu ne nattu mooy essai bi nit ki di yéeg jëm ci yàlla maa xam nga ne bu la gën a bari nattu moo la gën a gaaw a yegg ci yàlla ndax la yàlla yi bëggal xarit ba te mënu koo jëf ci ay nattu la koy jaarale te nag balaa la yàlla di la wóolu ba di lay dénk ay mbiram faw nga muñ nattu yow ca tànki mbër yi ndax nattu bu la ko ëppale moo la gën a gaaw a yegg ci yàlla moo tax léeg-léeg yàlla bëgg nit ki te mu mel ni man ci doye bi ci ñàkk a jëfe nattu rek la ko yàlla di yéegi ci nattu rek bu ko defee nga jooy fu ne boo xamoon dina yàlla bëggal da ngay muñ rek nga xam ne lii mooy sa yoonu yegg ci yàlla Sufyaanu Sawri mu ne Baay Maalik mu ne Sufyaanu Sawri nee na laysa bi faqihin man lam yaudda balaa nicmatan warraqaa musibatan ndeysaan nee na nekkul boroom xam-xam nekkul nitu yàlla ki jàppewul ne balaa xewal la waaye naataange musiba la nee na fekk àggagoo ci martaba boobu nee na fekk yëggagoo ci boobu maqaama nekk goo wàlli yu piir mu joxe ay misaal mu cay joxe ay misaal mu ne sahabatul kiram yi Omar ibnu Xattaab dañ ko rey Usmaan ibnu Affaan dañu ko rendi Ali ibnu Abi Talib dañu ko rey imaamu Malik mu borom ngir mii dañ koo futti ba mu set solal ko kilot teg ko ci mbaam di wër ak moom Madinatul Munawwar di ko caw ay yar naan ko na nga wax ni wax ji nga wax ne fase ku ñu forcé nga fase ay caaxaan la daggul du dañ di ko wax mu ne moom du dañ di wax loolu muy wax ñu dóor ko ba loxo ya néewi mënatul xabdu muy yor ay loxoom Abu Hanifata ci borom ngir yi la bokk dañu ko jéng bi ñu ko jéng tëj ko kaso
ci la faatu ci la faatu te ba muy laata faatu te ba muy laata faatu def nañ njabootam def ne ak njabootam daf leen wax ne nañu ma suulaale nañu ma suulaale jéng yi jéng yi bu ñu dem bu ma dajeeg ñi ma ko def te bu ma dajeeg ñi ma ko def yowmal xiyaam yowmal xiyaam ma mën a layoog ñoom ci kanam yàlla. Ahmad ibnu Anbal Ahmad ibnu Anbal ci borom ngir yi la bokk dañu ko dàq dañu ko dàq jële ko Misra jëlee ko Misra sëf ko lu mat 50 kilos sëf ko lu mat juróom fukki kilo ñii ne xorom la ñii ne xorom la ñii ne ay weñ la ñii ne ay weñ la jatan ko teg ci jatan ko teg ci maam Serigne Touba mii maam borom Touba mii 7 ans juróom-ñaari at lañu ko génne réew mi lañu ko génne réew mu def ko ci àll bi mu def ko ci àll bi ñaar téeméeri nattu ñaar téeméeri nattu ak juróom-ñetti fukki ak juróom-ñetti fukki nattu ak juróom ak juróom nattu nañ ko nattu nañ ko ko wàll yu boo fi gis walli yu boo fi gis njéem sag wilaaya mat na njéem sag wilaaya mat na dem nañu ba dem nañu ba jullit yi la wër jullit yi la wër def ay kuréel def ay kuréel di la sànni di la sànni ay xeer ay xeer ak wax ju ñaaw ak wax ju ñaaw ak i tuuma ak i tuuma Seydina Asan Sayyiduna Hasan dañu koo boom dañu ko boom Seydina Useynu Sayyiduna Huseyn jàng ngeen Karbala jàng ngeen Karbala ñoom ñëpp ñépp ay deret yonent bi lañu ay sëtu yonent bi lañ deretam moo tax mu ne moo tax mu ne laysa bi faqihin laysa bi faqihin man lam ya'ud man lam ya'udda al al balaa ni'matan wa raqaa musibatan jërëjëf yal na yàlla fay la mu mel ni ki xorom la bu ànd ak kimmasi ci fi ma toll woon macha allah jërëjëf kon ñun ñi bëgg ku ne xam na ne li mu fi lim ah ku leen royul nag royul di da ngaa nekkul jullit waaw bu ko defee ñooñu ñëpp nga gis ne loolu dal na ci seen kaw ci natt yow genn wàlli wàllaat nga dalu la amaana da ngaa xëy rek yore woon doom mel ni man mu faatu nga ne lu dund doon jariñ wala nga xëy tey lu tuuti tege ci sa kaw nga ne lu dund doon jariñ ana muñ Jana Tijaani suulandoo ay waajuram ci benn bi waaye xool xam ne lu ci téere yi la nit di rawe gis nga téere yi ni nga ko jànge noonu la ko maam Ousmane jànge Alassane Dial Mbow mais noonu la ko jànge keneen ak keneen noonu lañ ko jànge kon du ci foofu ngay rawe loo kolli wax lu ko gën a xorom léegi sax gars yi li Abdou Hamid Sarr di wax naan léeg-léeg ma déglu ba yàgg ma foog ne damaa fëttale day sax léeg-léeg gars yi xoromu lool bu ko defee da ngay gis ne du ci téere yi la nit ñi rawe naqare dégg la nag Jana Tijaani ba mu xoolee ba xam ne du ci téere yi la nit di rawe nit su martaqat himmatawul alim ala tibai sadati sufiya mu ne lii ma jàng daal lu ma jàng rek ni jàng na lu toll noonu kon nan laay def naa fi bàyyi njàng mi ginnaaw ba làq naa ko wuti yàlla fu mu dégg góoru yàlla dem fu mu dégg góoru yàlla dem fa tarbiyewu la ba jot ca la ngay wax waaye fa mu jëmoon gis nga maam rasulullahi muy daj dëpp gi ba mu dajeeg moom ca la mbir ya mat di bi nag utruk jami ama bii axas la bàyyi lépp loo jëloon ndax ana murabbika wa anta waladi wa sayxuka al abaru kulla musnadi utruk jami ama bii axas la xata tafuza kulla ma wayta min xayri xalwatin wal atisaal bul way dama koy wax وبعد ما قدمه الكردي sama may ma leeral tuuti nga ñëw ci baxda ma xaddamahu al-kurdi wallahi kurdi ra'a nabi
المصطفى شفيع وبعد ما قدمه الكردي رأى نبي المصطفى الصفي وخال لا ملة المخلوق عليك من مسائق الطريق واترك جميع ما بي أقست حتى تفز كل ما وعدت من خير خلوة ولا إذن سبحان ربي دائما الكمال أمل وسي فتبل الإنكار لحسن الظن من استغفار فاترك جميع ما به أخذت حتى تفوز كل ما وعدت من خير خلوة foofu laa soxla dama koy wax ba ci dem maa ngi wax ak gars yi ma ne Cheikh na Tidiane yi tarixa bi mu gën a yàgg tarixatul xalwati la nga xam ne loo doon def rek ci xalwa nga koy def bépp lawraat boo ciy def da ngaa war a wér tëju nga koo def waaye yonent bi dajeeg moom ne ko bàyyi lool mu jox la lu ko gën muy lan da ngaa war a dem ca mbooloo ma wasifa ji nga toog sa néeg yaa ngi delloowaat mbir ma ca tarixatul xalwati yow mi war a dem ca jotaay yi wasifa ji nga toog sa néeg te yaa ngi dégg wasifa bi delloowaat nga mbir ma ci fa ko seex bàyyi woon te yonent bi naan ko bàyyi loolu ne woon na ko utru yow nga delloowaat ko foofu nañu génn dem ci malaani wasifa yi wasifa mais watina tey jii ñu baal ma ci kàddu bi sëriñ bu la yeggale ci yàlla même bu amatee ndax di nga jóg dem tarbiyewu ko ba mu yeggale la ci yàlla déedéet sama sëriñ ñëwoon na ma bàyyi ñàkkoon boo gisatul kenn ku la mën a yeggale ci yàlla taxoon malaan moom yeggale la ci yàlla ko defee mbokk yi nañu bàyyi nelaw yi te wasifa ji ku balam ngoon bi amul njëriñ nañ ko bàyyi xadara ji waaye ne Tijaan nga toog nga ñu jox la tarixa bi ñuy xadara fële nga nekk fee di football ah boo dee Tijaan yi doo pur ba de nga ne Tijaan nga ñu jox la tarixa bi wax naa ko ba tàyyi ci jataay yu mel nii yow yaa noon mbaa doo bàyyi mbaa doo ko bàyyi nga ne déedéet fu jël tarixa bi dégg nga lii may wax bu ñu jëlee kurus gi teg sa loxo inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim wa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi mbaa doo ko bàyyi nga ne déedéet kii lay jox tarixa na la soo ko bàyyee moom mu jàpp la fa safar du la bàyyi de tarixa bi du bàyyi ni boo xasee jël ah de du la bàyyi boo jàppee mu jàpp la ba aljana nga bàyyi mu jàpp la ba safar ku jël tarixa bi rek dégg nga lii waaw ana bëgg dem sawar lu tax nga baax nga jëlal ko bopp lal bi wépp ko ci kenn du jëlal tarixa bopp lal bu ko defee mu ngi noonu Cheikh a ngi noonu dañ koy roy nag wax naa léegi ne la li tax nga dégg li ma bëgg wax da ngay gànnaay wala sa nax man ji ma waxal léegi mënoo bëgg Seydina Cheikh mukk tabarakalla tabarakalla bu ko defee Seex a ngi noonu bu ko defee léegi ñu daaneel insha allahu minute bu neex a yàlla ñaari mbir rek laay leeral insha allahu jox la sa micro bu njëkk bi mooy xam naa boo demee Cheikh na Tidiane yi ñii kenn du moom te nag bu caaxaan jeexee moo fi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te maqaama mi
yéen saral ñu doon kenn dootu ko tooge waaye moo dajale ci lu ñu Sidi Ali Harazim Barada nett bi mu ne ma toog guddi ba xaw a jàppanteeg nelaw seex yéem ne ma bi ñu génnee dox ñaari tànk mu ne ma gëmmal ma gëmmu jimmi yeewoo ji fi ñu tuddee Safa ca Makka Sidi Ali Harazim Barada mooy nettali ma ko na ci ponkali seex yi gënoon jege seex bi ma gëmmee jimmi ñu ngi woon Fass ci Maroc ku ne xam na ne moo Makka ab diggante la waxuma ne diggante Touba ak Ndakaaru de ëpp na loolu réew ak réew la wala boog continent ak continent mu gëm jimmee Fass nee na bi ma ñëwee maa ngi fekk mbooloo mu toog mbooloo mi bari nañ lool waaye gis naa kenn ku toog ci digg bi ku leer nañ waaye gis naa ñeenti wër ko waaye mu ñëw gis ku beru fële ma ñëw xam ne Seex na Tijaan ñu ma ànd nag bi mu ñëwee ci toog ci digg bi la ñëw làngal man ma ñëw xool ka beru fële ma dem toog làng ak moom bokk na ci xam-xamu taal bi bu buggee yokk xam-xam du ne ci biir mbooloo di laaj da ngay beru laaj mu dem xool ka beru fële mu dem fekk ko mu toog mu nuyu ko fay ko mu ne ko ah yow la kan mu ne ko man maay Xudaru Moussa ma sama xodar ma ak Moussa nee na xudaram ma mu ne ko waaw jëmm ju rafet ji ci digg bi te sama waa ji toog ànd làng ak moom mooy kan mu ne ko kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ñeent ñii toog wër ko ñana mu ne ko ñooñu ñooy xulafaawul arbaa mu ne ko waaw meneen mbooloo mi ñan la mu ne mbooloo moom mooy anbiyaaw yi ak mursaluuna yi ñëpp nee na ma daal di toog comme xam naa jataay bi rek naa toog xam lan mooy xew ci jataay bi nee na foofa la Seydina Muhammad rangale Seydina Seex Garaata يا أحمد يا أحمد التجاني خطب الوجود ونعمة الأكوان يا أحمد خطب الوجود ونعمة الأكوان يا راحلا متسابح الركبان نحو الجنان الروح والريحان سري بابكر سنين شيخنا تجاني عدو العلوكة من أثير على هذه الحواجز مدة الأزمان أتي البيان لأهلها متساعفا بالوافدين وجملة السكان لولا مخاطر الأقيم إلينا عرفوا بما أهوي بحدثاني سري بابكر زنا شيخنا التجاني لا تحضرنا توسلا وتدرعا وترقعا بالعين والتجان ذا الماء وذا زيادة بتحرب كفي العرابة ساعب الأوتان بحر تماوج وعره ويفيد من إذن المحيمن باري الأوتان يفيخنا يا أحمد يا أحمد تجاني خطب الوجود ونعمة الأكوان يا شيخنا يا أحمد
خب الوجود هل من مرب حوى كمالا كمثل سيف التجار لا هل من مرب حوى كمالا كشف سيفنا التجار كمثل سيف التجار لا كم سارع في السماء منير وليس كسمع مثالا كل مريدين دون دنيا لسيدي أصبح هيالا كتب شيخنا تجاني سري بابكر سنين شيخنا تجاني يبني الحواحد استولي متساعمين أضلاف والمرجال جوح بدت يحيي الورى بتعايب من كل ناء نازر أوتال سري بابكر زنانا وتشعشعت أدواؤها وسعاؤها وتعب بالنار والبلدان وخم الشيخنا التجاني هذا الذي إنسان عين الحقيقة متشرفا بالحقاء القربان فخم شيخنا التجاني سريبا بدر جنانك هذا الذي كان ممد وهائلا شيخنا التجاني شيخنا التجاني شيخنا التجاني موي بيت الولاية فاخت البنان شيخنا التجاني دمرا شيخنا التجاني دمرا شيخنا التجاني دمرا ينال اليوم سما برا جفما دق دق تالي في رجلي بدم فما شيخنا التجاني دون هل من مربنا كمالا كمثل شيخ التجاني لا سري بابك سنين شيخنا التجاني يا خد يا مولاي يا زرا يا العالي إلهي يا قمر jërëjëf Alassane yal na yàlla fay la yiw waaye Seydina Ali Arashi Barada mooy nettali mu ne laaj naa mu leerale ma noonu moom Xudar ma toog di déglu waaye foofu la Seydina Muhammad rangale fex garaatam ci wax bu muy wax di jaar ci turu yonent bu nekk yaa Nuuxun moom ne ko labbayk mu ne ko inni ja'altu Ahmada Tijaani haada xalifatan li Nuux ne ko xabilna wa radina yaa Ibrahim inni ja'altu Ahmada Tijaani haada xalifatan li Ibrahim ne ko radina wa xabilna noonu la ko ba yonent jeex kenn ku nekk lam lay wax ci arab mooy man mii de jël naa Seex na Tijaan mi def ko muy sama xalifa ñooñu ne ko d'accord nañu ak yow ci loolu. nee ndeysaan daa pour daa xam nee na bi mu yeggalee la benn kaala leer jógee ci kaw asamaan ñëw laxasu ci baatu Seydina Seex هذا بالحق والبرهان
هسا رسول الله يوم النزول متقلدا بالحق والبرهان متقدما فرحا بصف الملائكة بسطت إليك أكوفهم بتفاني عليك برد قد كساك محمد يتلقبون صلاتك العظمى التي ما بعدها للجنس من قربان والحور من بين النواقص في الحمى ñoom ñëpp متفرجات فيك كالولدان وعليك برد قد كساك محمد في الموقفين به وفي الإخلال xas daaw na li nga wax nañu jël kaala leer solal ko Seex Tijaan si ne ko keroog la la sa maam tapal kaala ga wa bi wajhika saafi bi wasfin bahirin nga kaala woo umul kitaabi bi xattiha nuurani ne ko kon yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi man lee bi mislika min xatal ajfaani يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك للفؤاد بالحالي يا سيدي يا سيدي يا سيدي لما يلنا لا يلا فايل دوي جمع جزاك ربك عن بني أوطاني ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي الأدناني ينسيح بكينك من قال أحمد الالتجاه لمفسدا فإليك يا ابن محمد نادى يا سيدنا المكتوب ما في فإليك يا ابن محمد tabarakallahu ko defee li ma doon nett léegi la ñu maam Cheikh na Tijaani al maktum woyal foofu ndeysaan hada rasulullahi yawma nuzulihi ba mu jeex ndeysaan ba ni ko yonent bi takkale garaat bi Cheikh nee na maa ngi teew al maktum nee na foofu la malaaka yi sukkee jël salaatul faatiha man nga wax ne malaaka yi taalibu Seex lañ bokk taalibi rek yemu ca Urul Ayni ñoo ngi ci fenêtre yi di yërndu waaye li ma bëgg a wax foofu sama méthode mooy lu ma wax rek naa fexe ba ndaw ñi am ci leçon wax naa léegi kaala leer boo xam ne Seydi Hadji Aliou Barada nee na ba ni ma mujjee gis Seydina Seex saa bu ma ko gisee sama bët a ngi ci kaala leer boobu te du bët bu ne cay tege mais ba ni ma mujjee gis Seydina Seex saa bu ma ko gisee gis kaala boobu ak moom lan laay bëgg a wax foofu léeg-léeg ndaw toll ci ndaw sërëx yi ba dugal tànkam ci kàmb goo xam ne bu nekkoon ab xalifa yi ku ko xool gis loolu ku fekke woon loolu gis ko ci moom ndaw lu ne war na ko daw wallaahi maga nga gàkk boo xam ne maa seen ñoom bu doon dem malawul axlaa di ñoom ñoom gis loolu te du ñàkk a sàmm moo koy teg dafa foofu loolu la bëggoon wax ci kaala gi di jàllale benn message te arrêté muy fan yi ñu nekk muy décembre ñoo ngi jëm ci 24 ak 31 may wax ba tàyyi ne yoonu jullit nekku ci dama koy wax ba tàyyi yoonu jullit nekku ci képp ku ci am na tub nen laa wax ci lu gàttal ci yaa ngay encouragé doomu yàlla xam nga ñoom lan lañ gëmoon ci 24 bi la doomu yàlla juddu woon ci 31 bi lañ koy ngént yow ngay taari fi taaraka pastel aka yu ma xamul yaag ñoom yéen a bokk même bàkkaar yaa akara yi ginaar yaa ngi encouragé doomu yàlla bu ñuy saxal kenn ku nekk nga yóbbaale ko képp ku ci def lenn loo def doon ci 23 defoo ko ci 22 defoo ko ci 20
loo ko def ci 24 wala nga def ko ci 31 bi defoo ko 29 yaa ngi encouragé yàlla mu am doom te subhanahu wa ta'ala yakun lahu walad yàlla jombante naag di am doom ko defee message boobu ñun ñëpp ñu ko ànd bàyyi ci xel xam ne suñu yoon newu ci bu dee feetu rek yaakaar naa ne li ñu am tey feet bari na te mun nañ ci feet nañu bàyyee ñee seen feet foofu la seen gëm-gëm toll ñun nag dañoo gëm ne yàlla amul doom bu ma la ne woon yàlla am na doom nga ne ma subhanallah waaye lu tax nga di ko encouragé kon ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax di wàcce kàddu gi foofu di jégalu tabarakallahu ndax li gën a metti mooy toog di jàngkat toog di la déglu ngay yàq li ñu mokkale ko néew te bariwul saa boo koy jàng suñu kanam di ko yàq suñu xol bi naqari gi ci nekk mooy dal suñu wayjur bi suñu mag man nañ ko wax ma ñoo suñu nijaay ma ñoo suñu lépp te ñu ñuy def ko suñu idool li koy dal ci suñu wax ji xam naa ne lu mel noonu lay doon lu bëree bari ci biir wax bi saa bu yàqoo rek xolam bañ na ndax liñ jot a mokkal wax naa la bariwul waaye saa boo ko jàngee suñu kanam te mu wuuteeg nañ ko mokkale xam naa nañ mokkale sax baaxul waaye saa bu wuuteeg nañ mokkale rek suñu xol day daal di bañ loolu nag daal na ko ci biir wax ji xam naa comme ni mu dalee ci gaa yëpp macha allah azati si ma wër waaye ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax di wàccee kàddu gi foofu di wax ne in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah Haj Moussa suñu sëriñ suñu doomu sëriñ ñu ngi ci ginnaaw fa tabarakallah ñu ngi koy ziar bu baax ci kàddu yi mu yëkkati di kontaan bu baax Haj Mor kon kàddu gaa ngi noonu xam naa boo kiyee rek